daa ngi noonu ay man de ndox yi fan yi dafa xew te dañuy tooyal nit ñi rek lii ngal jon bu Ngunjaan Ndiak Sarr jaaga ngi la grand coach Mbudaay a ngi noonu lépp jaam kay ngal jon borom Ngunjaan wàccagul borom Medina borom Parcelles kay ngal jon moo nekk ci oto bi ni doomi jàmm gën ngal jon ngi gën a jege si tamit ngal jon si ne xaar leen ñuy dugg ngal wàccagul ne nga xaar leen ñuy dugg mbëri te tey dañuy sangaate rek naka nga looy expliqué nii ba di sa mburu mi jox ko ñu xiif ñu lekk ko ay ma jaar ku yor yi sama ko baay ku ko yor do nga jaar taxal ma jël way ku la raga Yankaw moo nekk noonu Yankaw moo nekk noonu yéen a njëkk ba toj na ko daw na dugg ca biir daw na dem ca biir Cheikh Seye Yankaw daw na dem ca biir génnal ma lool kan moo war a dugal internet naka si dëgg jógal nii yaa bëggul jàmm la sa yi ngay def ma ko ñëw na waaye seen law na ko de
koy bëgg a jàmm moom moo bëgg jàmm Franc moo bëgg a jàmm non yoon rek fii yoon rek tegu si yoon rek internet a ngi noonu am doom la de internet set léegi jeex kooku matal Talla Gaindé numéro 2 Talla Gaindé xaar kaay am yow ah kaa ñëwal yeah, Papa Sambène. Lépp jàmm. Sambène Papa. Inch'Allah. nañ ko waxtaane. aja Sambène. kuy ñëw. ban mbër mooy ñëwaat. ban mbër mooy ñëwaat. ah. Ngel Jon. Ngel Jon Ngel Jon. ayca avancé ba ci kanam nga teg. Cinq ans. Mbaye Xada mooy ñëw Mbaye Xada. Mbaye Xada moo nekk ne waa Ngunjaan lan. Libidor bu Ngunjaan a ngi noonu. Ngel Jon wàccagul. Ngel Jon wàccagul. ak Mbaye Xada la. yegsil. Jon tey suuf si bëri na suuf si bëri na. la Ngel Jon sa waay ngi ne le sa waay ngi ne le
lay la ñaari gaay yaa ngi ñaari gaay ah mais coach lépp jàmm naka war félicitations lépp jàmm alhamdulilah seen ñaari oto yi ñoo jëlante Kani Sadam a ngi ne Mama Ya Karbala góor gi étudiant Ngel John a ngi nii Amdi Amdi dawal Amdi daal moo bëgg booy yi quoi xoolal ma xool ko moo nekk nii ci biir di dawalal Ngel John waaye Amdi Moustapha waay moo andi Ngel John mooy dawal oto bi nii mais Amdi Moustapha mais yow sa boy da nga leen a fonk quoi loolu moo ma jaaxal ginnaaw ma la nuyoo. lan moo tax bu ñuy bëree da ngay sonn quoi. ñoom rek laa durant suma carrière maag ñoom c'est comme ça. ñoom laa xam ñoom laa ñu ko keneen. maa ngi bëggee Ada Pono mi kii suñu gaañ la. Ada Pono waaw. Ada Pono mais Amdi keroog da nga andi Laye Ndiaye mu daan macha allah tey nga andi Ngel John dimanche aussi nga war a andi sa frère say làmb nee naa la dafa tegloo ci saison bi. mais c'est comme ça noonu la mën a demee xam nga man booy ñoom la am comme ni ma koy waxee. waaw bu ma amee combat ñoom laay liggéeyal bu ñu amee combat c'est normal ma ñëw taxawu leen loolu la am. Ndiaye noo koy waajalee ci kalaaf bi. non maa ngi liggéey ak ñoom. loolu moom suma yëfu bopp la quoi. day làq nag ak a doy waar Amdi Moustapha moo andi Ngel John gis nga ko noonu ma ngay arrière aca Ada Pono dawala mbër la de bu yeboo ngeen comprendre ko dawala mbër mais nee na moo andi sa waay de yéen a andi Kani nu ngeen waaje paccal ba mu saf rek xaaral ma pare déggu ma paccal ba mu saf kuy da ab dof la woon de xaw ma tey nag léegi dafa toppaaral wérul ba tey dof du wér dof bu wér mos nga gis waaw day tane rek de tey moom Kani paccal bi la ñu Kani paccal dañ koy paccal ba mu saf la wax yow lu mu def daanu wax ngeen nekk amul doole. war na yàlla Kani xale bu ndaw la. laay man de ndox yi fan yi dafa xew gars yi dañu tooyal ba mu tooy xëpp Malick Niang coach lépp jàmm ñu ngi noonu Kani Sadam ak Ngel John ñoo fi daje xale bu ndaw waaw waa Kounoune dañ koo yaakaar wallaay ndeysaan Ada Pono ngi noonu lii mooy sport Amdi Moustapha ngi noonu le géant du Baol tax ci rip maa ngi bii Mama yaa lay tooñ noonu soldaaru Bamba loolu mooy lamb Amdi Moustapha mbokk yaay Tapha Tine bu Kër Ndiaye Lo mi ngi tooñ gaay de ndeysaan ma ne ko mi ngi tooñ gaay mais gaay nee nañ ko xale bu ndaw lañ andi xale bu ndaw waaw am dee ngi leen di tooñ ngeen ne ko xale bu ndaw lañ andi Mama yaa léegi jàmm la kuy a ngi nii ci biir kuy mbokk mi yaayam Pape Thiam PT Kani Sadam bu songaan Gueye Kani Sadam bu songaan Gueye Tapha Tine Baol Tapha Tine Kër Ndiaye Lo am dee ngi noonu Baye Fall ngi noonu bii dañ koy dox mi ngi noonu ànd ak Baye Fall Ada Pono Kani Sadam waaw mais Baye Fall lépp jàmm Kani la ñuy xaar mu wàcc Kani bu songaan Gueye Kani Sadam bu songaan Gueye Malick Niang ngi noonu kuye ngi noonu di wàcc ma ne ko kuye ngi nii wàcc na Kani Sadam a ngi nii lim fi mujj am di nogoy la fi daanoon ak acteur ci arène nationale bi kabar na yëkkati loxo yi
mooy mujj Ngalandou Diouf Bébé Boy Bambara la daanoon moom Kaani Sadam bu songaan ngay woykat yi ñëw nan Kaane ngi ni le géant du Kounoune Kaani Sadam xale baa ngi noonu champion baa ngi noonu moom Kaani doom yaay tooni maa ngi lay bëgge ay ca njaab na wuti ca xare ba moom Kaani Sadam